waaw maa ngi nuyu waa Khass TV di leen ziar bu baax a baax. waaw Soumboulou moo ko waral Soumboulou man ak moom dañoo yàgg franchement mu nekk sama xaritoo bu dëgg quoi et comme j'ai l'habitude de le dire milieu bi sax mën naa ne bëriwuma ci xarit donc su ma doon compter Soumboulou laa siy tànn en premier quoi parce que man moom dañoo yàgg yaakaar naa ne wàllu théâtre wala téléfilm sax boolewuñu donc franchement mu nekk ko xam ne dama ko yàgg sopp donc ay anniversaire am yooyu mu doon njëkk def Marodi moo ko njëkk a couvrir donc foofu lañ commencé mu nekk nit ku simple nit koo xamante ne dama ko naw si jikkoom mu am lu bëri loo xamante ne tey man dugg naa si milieu bi si moom laa ko jëlee quoi donc suñu diggante lu yàgg la xaritoo bu dëggu vraiment donc tey bësam mu nekk loo xamante ne dama ko doon ñaanal chaque année anniversaire bi su jotee ma ne ko noonu Soumboulou leen rek laa leen ñaanal nga am jëkkër ju baax je pense que tey waaw Serigne Abdoulaye Diop Khass vraiment waaw ku baax la donc leen rek laa koy wax maanaam fu mu teg tànkam mu continuer ko ku baax la vraiment kenn xamul ko si caaxaan donc tànkam fu mu ko teg rek na xam ne foofu la ñun ñu ngi koy ñaanal juste rek heureux ménage ak tamit njaboot gu barkeel. waaw non bisam bi dafay ala daw je pense que une semaine a ngi nii lenn rek mooy coow bésu Soumboulou bi donc bés la bu mag donc comme gars yi lu ñu wax rek bés du tur borom lay tollool donc nii rek la mën a mel. ñu bari nee nañ 6 millions la ko sëñ bi may ñii ne du sens mérite la yow devant toi lan la. man yaakaar naa ne ñaar yëpp la parce que chance day ànd ak mérite donc daf ko mérité mais chance am la tamit ak tamit yéene donc góor lu mu defal jigéen perte ko góor lu mu defal jigéen perte ko donc lu dañuy kontaan ci yéene ko exactement tamit wax Abdoulaye Diop Khass ne dañ ko dénk suñu jabar nag te sas nañ ko dañ ko sas waaw.